Greetings in Wolof language. Salamu alaikum. Peace be upon you. Wa alaikumu salam. And on you too. Jara kewu. Good morning. Jara kendu. Good afternoon. Jara ngonal. Good evening. Yaa ngi ci jàmm. Are you in peace? Jàmm rekk. Peace only. Naka nga def? How are you? Maa ngi ci jàmm. I am fine. Naka la njaboot gi def? How is the family? Ñu ngi ci jàmm. They are fine. Naka liggéey bi? How is the work? Mi ngi dox. It is fine. Naka nga def ak coono bi? How are you with tiredness? Maa ngi ci jàmm. I am fine. Naka la Adama def? How is Adam? Adama ngi ci jàmm. Adam is fine. Naka lañu def? Xale yi. How are the children? Ñu ngi ci jàmm. They are fine. Dalal ak jàmm. Welcome. Jërëjëf. Thank you.